الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi jullit yi mbokk yi taaliba yi ñu ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar ñoo ngi leen di baal xaq di leen ndokkeel moo xam yéen ñi nekk ci biir réew mi moo xam yéen ñi nekk ci bitim réew ñoo ngi leen di ziar ñëpp di am mbégte ci janoo ak yéen ci jàllalekaayu xibaar yi nga xam ne manis naa ko ne njariñ la waaye itam di njariñ loo xam ne dafa nekk am la ñenn képp koo xam ne rek bëgg naa jariñ ci li nga xam ne mooy yi am njariñ ndax jumtukaay la bopp boo xam ne mënees na cee njariñ waaye mënees na cee dox kon nag suñu nee njariñ la loolu dañ koy dégg rek ne njariñ la ñeel ki bëgg jariñ ngir mën cee jariñ kon ñi am mbégte ci janoo ak yéen rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñu jàngale di ko jéem a xeeñtu ngir jéem a xam dara ci seen diine ak lu leen mën a jariñ moo xam ci adduna moo xam tam muy njariñ loo xam ne dafay jëm alaaxira kon yàlla defal tawfeex ba lépp loo xam ne ñu ngi koy jàllale ci jàllalewukaayu xibaar yi wala ci jumtukaay yi am des ci jàllale lépp loo xam ne rek lu jàpp ne buñ ko ci defee am ko dana ko dégg ma jariñ ko kon yàlla nañ ci yàlla defal loolu waaye dëpp lañ leen tawfeexam ba lépp lu ñu ci waxtaan muy loo xam ne day dëpp moom la ngay soxla wax kon gannaaw bu ngeen nuyoo mbokk yi yéen nga xam ne yéenay janoo bi noo ngi leen di delluwaat ziar tey jii ñu ngi am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci lenn ci njàngaleem Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa nafaana bi su ne fas yéene ànd ak yéen ci njàngaleem Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa nafaana bi ku ne xam ne Cheikhul Xadim bu fekkante lu dee si war a wax na ko bu fekkente itam bu dee si war a jëf na ko bu dee def war a dund tam bind na ko li nga xam ne noonu la daan wax ak mag ña kii na lépp lu nga leen di digal dama ko def ba noppi lu ngeen ko digal ak daan leen wax naan jëf naa ngeen gis ma wax ngeen dégg ma bind bàyyi fi loolee nag léegi nag ko Sëriñ Tuubaa jëmmal ci boppam dafa nataal alquran karim ndax moo waxee loolu mooy alquran mooy téere bopp boo xam ne daa boole détail ak la woon dem ak lii ñëw leen da ci nekk alquran di caa noppi ndax alquran ngay dem mu dina wax li nga xam ne ay seekal ay junniy at yu jàlloo mu dina ko leeral waaye fi nga toll nii tey jii saa yoo xoolee tam daje nañ ca alquran ba alquran tam di la wax li nga xam ne mooy sakkan di nga siiw ko ci te loolu rek moo am ñett li nga am li nga weesu fi nga toll ak fi nga jëm buñ ne li nga jëm di fii ba ëllëg yawmal qiyaama jàpp na loolu nga ci sa kanam nit ñi nag boo nee li sa kanam jàpp na dañ koy tënk ci xayrul xayaa waaye jéggi na loolu ndax faatoog sa kanam ndax sax ba ëllëg su ngeen ci ñuy war a àtte jaay ba kenn ku nekk war a dem aljana ba biir aljana sax yéen fay dund léeg-léeg alxuraan li mooy xibaar kon alxuraan mooy téere boo xam ne kon dafa mat a dégg Seexul Xadiim nag ak dundam daa mel ne jëm dafa dégg alxuraan moo tax noonu la ko dundee te loolu li dafa dem fa bari ndax ñun ñi nga xam ne dañuy duñoo moom ci jamono am naa sax suñuy bàyyi dañuy duñoo moom ci jamono waaye teewul rek ñun xam na kan mooy Sëriñ Tuubaa xam na fan la teewul ab tànkam xam na wan yoon la doon xeetu tey bindal na bàyyi ñu fi xam nañu moo nekkoon kan moo doon jëmmam lu ko taxoon a jóg kon ñun ñu ko fekkul jàngal nañu
ne lu fi Sëriñ Tuubaa di bàyyi ko fi loolee chaque jour rek yi xëy di gis ci bindu Sëriñ Tuubaa loo xam daf ñuy xibaar fan la jëm ëllëg ak lan dees na war a fekk kon Sëriñ Tuubaa daa mel ne jëfam yëpp jéem ñaar yi képp muy alxuraan ak sunnat nabi sallallahu alayhi wa sallam loolee tax nag Sëriñ Tuubaa daa soññe lool ak sonn lool ci képp koo xam ne ku aju la ci moom yi nga xam ne ay bopp la ay xawaayid la yu mënul ñàkk mu xam ko lu mel ne xam li ko war jaam bi ak diggam ak borom li ko war moom jaam bi ci digganteem ak ay mbokki jullitam waaye li ko war moom jaam bi ci digganteem ki nga xam ne moom la wax ne mooy wasiila ci digganteem ak boromam te ku nekk xam na ne wasiila itam nag mënul ñàkk ndax ba adduna ba léegi faaw rek njiit di am ci jamono bu nekk njiit nag suñ ko waxee manees na koo séddale ci ay ajisa ci ay maraati nga xam ne ni ko alxuraan waxee wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat dañoo yëkkati daraja yi def ñenn ñu suufe ñenn ñi def ñu kawe nga xam ne da ngay dégg ñu ne ah kii kat kilifa diine la da ngay dégg jégg ñu ne kii kilifa aada la waaye noonu ngay déggee tam yeneen kilifa ci ngir mu mën a doon lenn lu nekk rek ñu benn seex ko ba ñàkk dañ la am koo xam ne moom la ñuy jiital sa kanam ngir mu war a jiitaloo loolee nag nekk loo xam ne luy tënku lay doon ci ay at déedéet du doon luy tënku ci at waaye dafay nekk léegi loo xam ne am mbubb lay doon loo xam ne suñu borom ci boppam moom lay soob mu solal ko jaar bi te du ko sañ a bañ bu ko defee loolee nag la nit ñee gis ba tax bu ñu doon seet te boo dem fam nekk foofa loolee moom rek lañ koy mën a tëbb ngir la loolu yàlla moo ko def ci moom ndax loolee li koy wane xool saytukat yi xam ne jiituwul ci jamono am na ñu ko jiitoon waaye teewul bu ñu ñëwee maanaam suñu borom waajal am noppi ci lépp ci biñ suñu borom ko waajal bu ñu ñëwee moo leen di fekk ko wan di féete ko ak man ci saa yu ñëpp maa si nag ma nangul ba maanaam xool woon magal naa xam ne loolu moom lañ ko bañe woon kon Sëriñ Tuubaa moom nag nga xam ne kon mooy kilifa tariixa bii di tariixatul muriidiyya profitoo foofu ci ñaanal ki nga xam ne moo ko fi nekk jamono bii yoo xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko yàlla kàttanal ko ba ay naanam ak ay bëgg-bëgg yi nga xam ne mi ngi koy bëgg ngir liggéeyal ko Seex Xaadim yàlla may ko yëgg na ko ak jàmm su ko defee kon fan la ñuy tàmbalee suñuy wax muy soññ nag ci li Seex Xaadim daal soññi Seex Xaadim soññi taalibe bi bu nekk rawatina yi aju ci ñoom mooy nag bépp taalibe bu nekk war na mu xam maanaam li nga xam ne mënul ñàkk mooy mu xam moroomam gannaaw bu xamee moroomam mu xam li nga xam ne mënut a ñàkk ci diine muy naka la ko war a jaamu waaye gannaaw loolu tam mu xam jëflaan li nga xam ne suñu ko togg mu nekk ay jëf yoo xam ne yu mu war a jëflante la ci diggante lépp rek day delluwaat ci jaar bi diggante ak moroomam ba tey muy seet la ay jëfam ay waxam ba ci ay melokaanam loolu lépp Cheikh Xaadim noppi ci bind ko wax ba nag dinkaane amoon na ko jàllaleel waaye nag mu mel na loolu dégg-dégg bi nga xam ne taalibe bi warees na ko ci am dafa des gi nag warees na ko xaaj ay xaaj yu bëree bëri daan na lenn li warees na koo féetale ñi nga xam ne ñooy kilifa yi taxawaay bi ñu waroon a am ci loolu des na ci seen côté wala boog ñu xaaj ko nag kilifa yi taxawee wala ñenn ci kilifa yi bu ñu taxawee seeni taxawaay ca lool tam day mel ne am na ñuy des wala bu ñenn ci ñoom bu ñu taxawee taxawaay bi ñu war a am ci loolu day mel ne tam ñi nga xam ne ñooy taalibe ya te war a topp ci ñoom war leen a jox bopp ñenn ci ñoom la leen war defuñ ko muy topp njàngaleem Seex Xaadim ci loolu ba ca toppaat mooy ñi nga xam ne ñooy dox ci diggante léeg-léeg bu ne ab taalibe nga ab sëriñ
si ñu jiitu danañ góorgóorlu ñoom ci yor seen njaboot gi jiitu waaye njaboot gi topp daal ci ginnaaw njaboot boobu léeg-léeg dañuy wuute ak lool ñi nga xam ne rek jiitu ci pas-pas ci bëgg-bëgg ci ak baax ci ak njub ci nangoo topp nangoo jaam yàlla loolu moom dañ koy xibaar mu nekk loolu nag day dellu xëy na ci hadis ba Yonent sallallahu alayhi wa sallam ko daal ne jamono bu nekk ñi jiitu ñooy gën a baax ñu topp ci ñoom loolu nag day mel ne suñu séegal bi ñu toll topp loolu yi ak ay maraati ci biir ñun ñuy jiitu woon ñoo ñu ëppoon pas-pas lool mooy mag yi gën a jamono moom tak suñ bi ñan toppaat ñoom ñu toppaat ñoom waaye lu tee nag ci jamono yi dama gis ñoo xam ne ñu tegee ci yoon nag jaare ca jaar bi wala da nga ko gis ñu bëree bëri ci biir yoon bi waaye ci benn nag dañoo gis ñoo xam ne moom dëgg jaare seen xarit moom dañ koo réere wala am naa réer bu ko waaye pas-pas bu ci waroon am taxawaay ba moo manqué kon loolu moo ñu yóbbu ci ñun ñuy jéem a xayma jàngale Cheikhul Khadim di ko jéem a yaar kon Cheikhul Khadim ginnaaw bi nga xamee ne dénk naa ay taalibe ci ne war na ci ñoom képp ko moom ñu jéem a xam lu ci maanaam am nga xam ne mënut a nekk te tënku ci alquran ak sunna looloo waral sax ñàkk a dégg waral léeg-léeg yu bëree bëri te bokkul ci yoon wi nga xam ne nekk ci biir yoon bi dañuy jàpp ci kàddu yoo xam ne ki xamul moom dafay toog di ko metti lu ki xamut moom faaw mu toog di metti lu naan ñii ñun ñuy jàllee di ko wax te fekk na ñoom la ñuy wax kat dañ koo gis ndax nit ki balay mën a wax dañuy wax mu gis ko ndax ki nga daal li nga wax tax nga ko da saa ko xëy maanaam mu mën a wut baaraam fenn bi ndax lii de moo tax ma wax ji kooku mënutu ko am dara loo koy wax maanaam mënutu am aw lay wenn moo koy tegal suñu fekkoon nag maanaam nit ñi xam na li ñu war a xam ci seen diggante ak seen borom xam kan mooy Cheikhul Khadim dund ko te topp am njàngaleem yam ci lim leen digal lim leen tere ñu wax ko duñu yegg ci lenn loo xam ne des na ci war a jëm ndax yoon bi niñ leen di tooñee ak niñ leen di jamee bari na waaye lépp rek dafay dellusiwaat ci ñàkk topp njàngaleem Cheikhul Khadim moo tax nag ñun ñi nga xam ne dañuy nawi ci xam-xam ñu jéem a gëstu nga xam ak ñu fexee maanaam toolu islam bi ak maanaam ñu fexee xam-xam gën a yaatu xam-xam gën a ñun dañoo bokk ci ñaa xam ne dañuy taxaw loolu waral nag tey jii di am jumaa du yore suñu xajja muy yore tabaski di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent loolu nag yow jumaa muy bis boo xam ne tam màggal suñu tedd daal ñu am mbégte lool di ci tàmbali am jàngale moo xam ne fas yéene ba inaay ko di ko dakkal di ñaan lépp loo xam ne raxas na ko ci muy loo xam ne lu jàpp lu am njëriñ la suñu borom def ca barke def ca tawfiix ba ñi koy déglu ak di ko saxoo maanaam amal leen njëriñ waaye amal njëriñ ñi nga xam ne ñoo ko doon def kon ci bu ñu dee tënk leen lépp nga xam ne moom lañ wax day mel ne suñu Tuubaa jàpp nga koy tënk ci ay tomb lenn mu def ko ci ay abiyaat ngir bëgg képp ku aju ci moom baa sax koo xam ne ñëw ci moom waaye jiite rek ñoo ko mën caa def ndax ñi fi jiitu woon di ay borom xam-xam ñoom daan nañ def ay way waaye lu jàpp dañ daan wesal la ñu wax mooy indi ko noonu rek nga xam ne neex a jàng soo ko nag ñëwee am jàng na lu ci ëpp loo xam ne lay jëriñ la tënk na ko moo xam ci wàllu fiq moo xam ne jëm ci wàllu tasawuf jëm ci wàllu lépp la ñu ci génn rek moom def na ko noonu yegg sax ci wax ne sax yéen ñi nga xam ne yéen aju ci man wala boog yéen wala bi yéen ñi nga xam ne ay wax baane ngeen xam ne foofu kon da nga ciy dégg ne ki nekk ci biir tariqa ak ki nekk yëpp mën na sa cay jëriñoo yaa maxsara subhaana in jibtum moo xajal faqaddimu ta'alluman ala amal yéen ñi nga xam ne daal ay wax baane ngeen lépp lu ngeen di def lu ngeen ci jiital ak xam loo koy def su fekkee ragal ngeen a am gàcce moo sax tam day wax ci képp koo xam ne aju na ci moom wala muy ab sëriñ wala muy ab taalibe digg na sëriñam
alayhi wa sallam ne ngir bëgg a àgg ci àgguwaay bi tam mënul ñàkk maanaam am xam-xamu diine moo tax sax na wa wajibat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yahbu bisul bi ru'asaa'i diini dil kamaali man laa yuraadi min siwal jamaali nga xam ne loolu li ñu ciy dégg rek mooy Sëriñ Tuubaa kon noppi na ci digganteem ak ay taalibeem lu leen war a wax ak li nga xam ne maanaam jëf na ko te mag mi fi jamono te moom doon daal di ko nettali ñu di ko dégg ci ay jëfam lañ des lépp moom bindoon ko teg ko fi kon fi ñu daal di wax ji rek mooy soññu suñu bopp ak soññaat képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu ci ñu xam kan mooy dëgg-dëgg borom bi subhanahu wa taala ndax loolu dañu suñu Tuubaa digal te soññ nañu itam lool nag